xoolal yàq bi xoolal li seetal ma lii fi Sénégal toll tey ci diine jumaa yi fi ñu toll jàkka yi fi ñu toll daara yi fi ñu toll ak fi ñu toll ci taawut bi xoolal fi ñu toll ci xërëm bi ak ndëpp yi xoolal fi ñu toll ak tuur yi nekk ci réew mi xoolal ni mel ban këru diine ngay dugg te doo fekk taawut nañ xoolaat mbir mi. waaw fan yii paase rek gars yi ñu ngi doon déclaré ay saltige yi nekkoon Dakar côté Guédiawaye la. waaw ñu ay xew-xew di dekk ay affaire xorom bu baax a baax. waaw parce que nit ñi xorom na nit ñi. waaw dañu war a di yittewoo seen mbir yooyu daal parce que am na jafe-jafe am ñu ngi am ci dëkk bi. waaw te yooyu yëpp diine Sénégal daal toolu dof la ñax bu sax rek ci la bokk parce que man bi ma gisee ñuy coaliser diine yi yaa ngi dégg ak xërëm bi laa xam ne ñii dégguñu islam. wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin kooku yàlla moo ko wax beneen diine boo mën a jël bu dul diine islam boo léegi da ngay perte te kenn du la nangul tey ñu mën a dem stade Demba Diop coaliser diine yi ak xërëm bi may wax ci naan lii ma topp xërëm bi moo tax ma nekk li ma nekk juri di nekk dama ne boo dellu see ci alquran yàlla nee na boo toppee ahlu kitaab yii dañu lay génn ca la nga nekkoon ba yow li nga doonoon doo topp ko doon ginnaaw bi nga gëmee ba pare ñun ñëpp xam nañ loolu kon nag léegi la ñu war a wax nañ ko wax la ñu war a wax ñun amuñu frontière dinaa ko waxaat ba mu leer nañu ñun woote wuñu yonent woote luñu kenn yonent mais ñoo ngi woote ci kennal yàlla bi isnillahi taala woote wuñu ay miracle woote wuñu ay kéemtaan mais dañu ne xërëm bii na fi jóge taawut bii na fi jóge gaa yi nga xam dañoo nekk fii di làq xale yi leen jàngal jibar nañ leen weeje ba ñu xam ko te foo ñu wooye ñu uy si la ci buntu boobu amuñu benn problème